الحديث الثالث والعشرون عن أبي مالك الحارث بن الحارث الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطهور لاب شطر الإيمان موي ген والو گم دامل موي ген والو گم والحمد لله tamlaw dana feesal al mizan balance ba wa subhanallahi walhamdulillahi tamla ani dana feesal ñoom ñaar aw tamla umba bopp tamlaw dana feesal maa la nga xamee ne benn samaay nekk diggante asamaan wal ardi ak suuf wa salaatu julli nuurul leer la wa sadaqatu sarax ba saraxe burhanun aw layla wa sabru muñ ضياء لير لا والقران القران حجة او ليلة لك ñeel la manam lay wulay jañ tax la yey aw xalé ko wala ci sa kaw manam lay wi tax ñu yey la kullu nasi kep ci nit ñi kenn ku ci nit ñi yaxdu day xey fa ba'ihun amna aji jaay nafsuhu bopam manam ku jaay bopam yalla فموتقها تي أجي غوريل كو أو موبقها ولا موي أجي ألب كو رواه مسلم الحارث بن الحارث مونا هيرنت بي داني وون لاب موي ген والو گم يالا ñi ne nak bu fekke ak iman fi wuñ ko gëm lañ ko firé fofu julli niki wa ma kana allah li yudhi'a imanakum xamna iman ji fofu ay salatakum ila baytul maqdis buñ firé fi al iman julli dal te laab mom moy tax julli wër kon ñu ne laab moy genn walu julli am ñu nak al iman day fi rek gëm wone ne tiyaba ji ñi fayé ci gëm genn wala ga lañu xey ci laab mu tekki alhamdulillah baat bobu sant yalla da bare bari tiyaba ba buñ ko defé ci place ba day fess dal place ba balen bi ci xaj subhanallah alhamdulillah itam dañu bare bari tiyaba ba bo don misal seen tiyaba ni mu reey da nga wax ne tiyaba ji day fess del digënté asamaan ak suuf ba leneen du ci xaj mu ne julli leer la moy julli day maye leer day tax itam nit ki sori lepp lu yalla bëggut inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mu ne saraxe itam firnde la aw layla wone ne ki di saraxe ku gëm yalla la ndax alal dafa sori ci xol ku koy joxe ngir yalla rek te fekkul mu war ko firnde la ju wóor ji won ne ko gëm na yalla mu ne muñ ak leer la muñ dafa rëy lool daanaka lu baax lu ne muñ mënu caa ñàkk ba yàlla ne wastaayinu bis sabri was salaati te leen dimbandikoo muñ ak julli ci seenu mbir kon muñ ko yóbbu jàppe ko ab lamp boo xam ne moo lay leeralal ak foo mën di jëm mu ne alquran nag ku ko xam te jëfe ko ngir yàlla bu ëllëgee ci bis penc mu doon saw lay wu lay taxa jàll ak jàmm ku ko jëfewut nag wan ko gannaaw bu ëllëgee du amu lay bu layee dañu koy yey alquran ci boppam mooy layoog moom yey ko
mu ne nit ñi buñ xëyee dañuy def ñaari xaaj am na ci ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp yàlla taxaw temm ci la yàlla gërëm yàlla daal leen di goreel ci sawara ñu mucc bu ëllëgee ñeen ngi xëy jaay seen bakkan seytaane bànneex ak àdduna bu leen yàlla dabaatalul ci yërmandeem nag ñu daal di alku asaru am na hadis bu ne man qaala xiina yusbihu wa yumsi 4 marratin allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata harshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk a'taqahu allahu minan nar wa man qalaha marratan a'taqa allahu rubuha wa marratayn nisfa wa ثلاثة أرباعه وحين يمسي يقول اللهم إني أمسيت إلى آخره اللهم إني أصبحت جي سنبي اللهم إني أصبحت جي سنبي أنكو تنجل بينو مواهب القدوس dañu wax ci hadis bané ku xey wax ko ñent yoon tambalé allahumma inni asbahtu ushiduka ba ci wa anna muhammadan abduka wa rasuluka ku xey wax ko yent yoon yalla gorel leppam ci sawara ñu ne bu dé ngon ngay wax allahumma inni amsaytu jall nak ci ushiduka suba gi lañu wax allahumma inni asbahtu muy suba muy ngon nak wax gi yent yoon ci lañuy gorel leppam ci sawara waye bu ko waxe ben yoon ab karam lañuy gorel bu ko waxe yaar yoon genn walam bu ko waxe yett yoon ñetti karam ala man